dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. pënd bi wéyegul ci mbiram Ousmane Sonko ba tey yéenekaay yu bari ca la ñu xëyati Vox Populi ne ñamu yabal ngir ñu wutali ko fiche de parrainage mbaa ñu yóbbul caution wam ba tey ña ngay wër-wërloo ak ñoom waa administration. yéenekaay bi di ñu xamal ne mandataire Ousmane Sonko di Ayib Daffé démb ànd na ak avocat maître Ciré Clédor Ly ak huissier ñu demati ca caisse des dépôts et consignation foofa it naka daaf ak DGE buntu ba lan ne ràpp tëj mujj ñoo dugg tax ñooña ne ñiy jubluwuñ ci lenn lu dul fexe Ousmane Sonko yenn kay ja koy may mu mën a jébbal dossier bu mat sëkk conseil constitutionnel lañ ko bëgg a xañ ñi ngay fàttali Macky Sall lam diggee woon ca kanam askan wa ne li des ci mandaawam bi lépp luy ay décision de justice maanaam lu yoon dogal dana fexe ba ñu doxal ka Macky mooma la Yewwi Askan Wi joxoñ baaraam tuuma ak ministre de l'intérieur di Sidiki Kaba ci lii administration yi def ten koy ñaawlu keneen ku ko ñaawlu ca boobale bi yéenekaay di Alioune Tine mi jàpp ne dialogue de la dernière chance faaw mu am maanaam dialogue bu mujjoo buy muccal Sénégal muccal it élection présidentielle bi nu jëm boobale élection nag Sonko dana ca jébbal boppam juróom-ñaari sages yi dossier de candidature am Walf Quotidien nee na danoon ko yóbbu donte DG ak CDC lank nañ leen a jox la ñuy wuti gannaaw ba ñooñu ñëpp lankee nag Sénat dalal na Ayib Daffé ñamu àndal buñ sukkandikoo ci source a Le Soleil ne loola lépp ngir Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle bi nu jëm waaye démb caisse des dépôts et consignation naka ministère de l'intérieur mandataire ba avocat ba ak huissier ba nu àndal ca ay buntu la nu mbëkk ndax kenn nanguwut ñu dugg loola nag indi njort lu ñaaw ci candidature Ousmane Sonko ndax buñ ko dugalee daanu ko nangu bés bi nag lu mën a am Sonko ngay teg pression administration bés bi it ma nga ñuy yëgalaale ne attem ak Mame Mbaye Niang ñeenti fan weeru janvier la Cour suprême jàpp ngir amal ko ca tax Sud Quotidien ne Sonko ngi ca xeex yépp ma nga ca xeexum ngir ñu dugalaat ko ci liste électorale yi waaye it xeexam ak Prodac ñeenti fan weeru janvier 2024 lañu ko yeggali ca kanam Cour suprême L'Observateur gis ne booba le procès moo gën a garaaw ci Ousmane Sonko Les Échos dëggal ko ne le procès le plus dangereux de Sonko maanaam procès bi gën a mën a yàqal Ousmane Sonko gën koo mën a lor journal bi nee na bii la ndax Cour suprême bu dëggalee àtteb cour d'appel ba fa saasa Ousmane Sonko dafay ñàkk éligibilité maanaam dootul mën a falu ci mim réew ñoom ñett ñi bëgg a falu te seeni mbir desee leer di Khalifa Sall Ousmane Sonko Karim Wade ñoo fës ci xëtu yéenekaay bi di L'Info yéenekaay bi ne la desee leer dëgg kay mooy parrainage bi leen seeni député mën a defal donte boobule parrainage risque yaa gën a néew waaye taxul mu leeral seenuk yoon buñ yeggee ca conseil constitutionnel ma war a valider seeni candidature ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle bu 2024 boobale élection nag Sénat bu Amérique dañ caa tiit ami ca njàqare buñ sukkandikoo ci L'Info journal bi ne ñaari sénateur ñoo bindaa ko résolution muy Jim Risch ak Ben Cardin seen njàqare ñu ngi ko tënk ci xibaar yin jot ne Afrique sowu jant am na fa réew mu tudd Sénégal élection présidentielle ba nuy waajal administration ba neenu ma ngay def kéemtalaay kàttanam ba seppi ca yenn opposant leneen lañ joxoñ muy njàqare itam mooy liberté di sañ-sañ yi ñu tënk taskatu xibaar yi mel ni ñu jéng ba mënuñoo wax liy dëgg mbaa ku ko wax fanaani nungu siin lii lépp la sénateur Amérique yooye joxoñ sooga nag yëkkati càkkuteef jëme ci kilifay réew mi ne nanu fexe Sénat mi war a tëdde njaaxanaay moom boppam ngir élection yi leer ñu bàyyi koog boppam képp ku bëgg a bokk te mën ko itam ñu bàyyi la nga bokk ca yooyu la élection Ousmane Sonko min bëggatee bokk jaaree ko ci lànk koo dugal ci liste électorale yi Alioune Tine ca lay wax ca boobale bi yéenekaay yàq lu mel ni xeme administration ba jokkat bi baaraam it ministre de l'intérieur Sidiki Kaba enquête moom ca justice la xëy sëgg ne dossier yi soxal Ousmane Sonko anakan moo cay contrôler bi lépp justice ndax yéenekaay bi ne lépp lu soxal Ousmane Sonko atte yaa ngay toppante waaye di nuroo mu njaay Cissé ne fiñ toll nii kay kenn mënatul xam lan la tribunal di dogal ci mbiram Ousmane Sonko yéenekaay ba it gis ne parquet di procureur mi nga xam ne daanaka fu politique yi joxoñ fa la daan xool ma ngay tàmbalee it soppiw doxin Njaga Silla ca yor ba naan la ma waxoon dara soppi ma ko ci la ma xalaatoon ca àtteb Sabassy Faye ba tey moom laa xalaat ci mbiram Ousmane Sonko mooy la yoon dogal ci ay mbiram dañ koo war a doxal fa saasa te mooy nan ko delloo ci liste électorale yi ñàkk sàmmonteeg yoon googa ak i dogalam moom la maître Khoureychi Ba di càmbar tey woote ñu des ci liy droit waaye Aminata Touré ca boobale bi yéenekaay ma ngay laaj ana lan moo des ci baatub état de droit fii ci Sénégal premier ministre ba woon it càmbar ak a ñaawlu ñàkk doxal yoon ki nu nemmeeku ci réew mi yor bi nag la mu nemmeeku ca parti socialiste mooy deena journal bi nee na danoo jóge ci parti bu am doole tiim ñépp mujjee daanu ci safara tey ci xëtam gu njëkk libération ma nga ñuy wax ci gérant station bañ faatoon ca Touba journal bi ne enquête bi ba tey ñaari pompiste ya doon liggéey ca bés booba la taqal ñi ngi woon ci garde à vue waaye mujjee nañ leen a déféré fa ko takk der ya teg nag yéenekaay bi nee na lu yéeme la lu tukkee ci enquête bi booba
jamono yéene kaay bi di enquête ma nga ñuy xamal ne Macky Sall daa bëgg a yeesalaat quartier yi lu mu xamle la ca conseil des ministres ba moon démb. Amadou Ba mi waa APR di investir tey l'observateur moom la gis ne ma ngay tàmbalee yëngal gannaaw tekkaaralam gi ñepp doon joxoñ. journal bi dellu si ci meeting ba mu amal Paris investiture bi ko PS ak AFP defal ci njeextalu ay bés bi ak bu APR bi tey. journal bi jox ci kàddooy borom xam-xam ñuy jàngat taxawaay wu bees bi Amadou Ba wone booba jamono bés bi le jour wone ci xëtam gu njëkk ñuy wër jamaa. journal baa ngay fàttali ba nu fi gisee juróomi jamaa doog a dikk ci ab jàngat bu faculté des sciences defoon joxoñ ñàkkum jumtukaay gi jafel warum jamaa ci Sénégal. La Tribune booba jamono mel ni ku naan Sénégal gi nekk fi baykat wóorul. journal baa ngay joxoñ ñetti téeméeri milliards yu baykat ya ñàkk ci campagne yu njaayum gerte gi bonte demagut fenn. yéene kaay bi ne jaaxle ba xamatuñ fun jëm moo waral baykat ya dem di jaayee seen gerte feneen loola tax Sonacos mën a diig ndax dootul am gerte te bu amul gerte du liggéey. sunu moomeel ca booba lépp yéene kaay ne ña liggéeyut te nu war leen faa jële mooy waa Señaar dañu leen war a tas defi leneen. wàññi njëgu courant gi Senelec diggee woon na dana ko def. Le Quotidien ma nga ñu yëgal booba jamono ne du mën a ne diggante 2023 ak 2027 la ko waral mooy jugement yaakaar production ban fa doon séentu ci wàllum gaz sotteegut ba tey ndax dafa nar a tardé. Senelec kon dafay wéy di luye ay centrale thermique loola it di am njeexital ci njëgu courant gi tax wàññi moom mënuñu koo séentu ci jamono yi nu dëgmal. Macky Sall mi dëgmal njeextalu nguuram moom lam waxoon daara ya ma ngi koy def la tamu fee jógee. Les Échos lam leen digoon def na ko te mooy taxawal ab direction nationale des daara directeur ba sax tabb nañ ko démb ca conseil des ministres. Aliou Cissé moom yéene kaay bi ne ngir waajal kan bi dafay wéy ak juróom fukki joueur ak juróom ya mu am waaye stade ne Cissé ñaar fukk ak juróom-ñaar la cay mujjee tànn te tàmbali naa wane yoon nga. sunu làmb ca xëtam gu njëkk won ñu nataali rëg-rëg ma doon amal open press démb di waajal jongante dimanche am bi. ñu jeexal ak l'observateur mi xëy tay ci jigéen ñi ñuy sàkku ñu ca bari seen àdduna fa lay jaaree yàqu ndax dootuñu fàtte lu ni mel yenn saay sax mu teelee na dund gu dal. ñeneen ñi l'observateur ne foofa la ñuy jaaree bañ góor ba faaw ñun foofa la ñuy yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inshallah. AGT News.